abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole ko njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw ñeenti fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisu gaaw bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu, li ñu ci taatir ak wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma jéggal ak njéggal lu bàyyi koo fi yow te yërëm ma yow yaa jéggalaa kon bi te yërëmaa kon bi. allahumma axfir lii maxfiratan min indika warhamni innaka antal gafuurur rahim. allahumma axfir lii maxfiratan min indika warhamni innaka antal gafuurur rahim. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne waxal ña weddi ca yahud ya ne dees na leen not pang leen jëme leen safara te lal ba ñu fay fekk lal bu bon la. suratu ali imran aaya 12. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi bëggante ngir yàlla dees na leen keral ca ron aras bis ba nga xamee ne genn ker rekk fa am muy keroog sunu boroom. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutaxaabuuna fi llahi fi dilli l arsh yowma laa dilla illa dillu rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h36 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 19h38 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gee 20h49 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h34 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.